xalaatuma noppi ndekon ma yaafus te mën a way ci bambali de la rus ndéem aw ma kër ak i dërëm wala jur te am bayit yuñ rabbi way lu fi ngor tey Sénégal a neex ku jóg di siisu naa man la waaja man du geesu waa Sénégal bu ngeen amee taw feexu te santu leen ko coowa jur di xeexu moo jara way di bàkk naa jaaraama yow Moodu Mbakke maami Gaynde Fatma sëñ Fallu baay bala defoon sangam ba delloo jurel ga jaay ko def dongam ba Cheikh Moustapha magam ja mooy taawam ba moo njëkk a wuutu baay ba mooy yaaram ba nañ sant Bamba baayu say xubaara may rakki Moustapha sutub mam jaaram Ahmadou Bamba waajaro yónneen bi yaa matoroy ngir fa nga teg yaaram bi ci la nga wax ci Moustapha yónneen bi saw tagg neex ci Moustapha yaaram bi muqaddamaat lu mel ni moom ciw tagg ak xeeti bàkk Moustapha mii màgg taxul mu mat sax asakay saw tagg ci Moustapha Ahmadou yaa ko bëgg man baayu Cheikh Saliou laa di tagg fier ca lool kenn du may gis may sëgg sopp ak cofeel ak bëgg yetti mbir yi nga teg ca yéeg doy loola doo ci gaay yi man bëgg naa ko sama xol sa cër yi jëfal la rek mooy la ko war ci sa yi Ahmadou waaju ñam ko tey ci dun bi yaay njëkk a seddu yow mi gëm sëriñ bi Cheikhul Khadim Ahmadou waaju ñam ko tey ci dun bi yaay njëkk a seddu yow mi gëm sëriñ bi Sëriñ Touba jërëjëf jërëjëf Sëriñ Touba